asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Xaadim ñoo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yu bàyyi ko ci sëriñ Amsatu di jëm si ci sa jëmm te ay kàddu mooy kàddu yu sëriñ Sidi mooy kàddu yu sëriñ Abdou Lahad boo gisee bi mu wëree tool yi ba ñëw demagut ci benn dal bu dul dalub sëñ Modou Mamoun Sarr biñ noppee mu ne kon na ñëw ci sab dal nee na day loo xam ne mbégte la ci xolam mu fekk njëmbat gu sëñ Abdou Lahad jëmbat ba mu meññi nit ña toog ca roon garab ga nee na mu jaar fa rek di leen wax jërë ngeen jëf ndax ko xam sa wayjur muy sëriñ Mat Diouf xam kook Cheikh Abdou Lahad ku xam sëñ Aliou xam kook sëñ Touba yaakaar naa ne nettali siiw na lool ci ne bi sëñ Abdou Lahad di yëg demuk sëñ Modou Moustapha ci sa kër wayjur la bàyyi ko sa kër maam ak jébbalam mu teg ko ci sa loxol baay mu ànd ak sëñ Abdou Lahad kon loolu ànd bu yàgg la waaye teewut sa wayjur fab la jox la sëñ Abdou Lahad xam ne defar moom doomi sëñ Touba ci gën nga nekk fa it xam la fa yóbbu woon ba yàlla dogal sëñ Abdou Lahad gërëm la ñi nga nekkaloon ci daara ji ñoom ñëpp nekk fii kenn ku nekk mën a nettali loolu jaar ci foo xam ne mooy gën a rafet fi ma ci jaar sëriñ Amsatu woote ba mu wootee njabootu sëñ Abdou Lahad rek la woo sëñ Abdou Lahad nag daa am baat bu mu waxoon boo xam ne bu wootee ñëpp wuy si ko du jaaxal kenn daf na woon ku liggéeyal sëñ Touba ku mën a doon murit yàlla war a fay te moom àdduna nangu na ne sëñ Abdou Lahad moom liggéeyal na sëñ Touba waxoot na it ne li feeg maa ngi fiy nekk sëñ Touba laa fi nekkal su ma ko fi nekkalee ba noppi nag doxinu ku dem ma dem ku demul ma dem laay doxe nee na nag loolu ku koy doxe boo gestoo da nga gis mbooloo mu bari sa ginnaaw waxit ne damaa gont te bëgg a dab ne ñu xëyoon ku gont nag ba noppi bëgg a dab ñu xëyoon nopp lu waru la loo tax nopp lu warut kenn kon bu yàlla dogalee mu woote nga wuy si ko fii ci Darou Salaam Boki Barga te sa maam yu baax yi rek la sëñ Abdou Lahad fekk si woon fii Lambaay ñii bi Lambaay nekk nii Darou Salaam Boki Barga nekk nii moom mii mu ganee àdduna fii ci suufus Darou Salaam Boki Barga kon bu liggéey bi dellusiwaatee ci loxoom day mel ne yëf yi delluwaat na ca borom mu di ko liggéeyal sëriñ Sidi muy liggéey boo xam ne saa yu noppee rek sëñ Touba la koy jox. kon boo wuy see nii waa Lambaay gépp ànd ak yow sëriñ Amsatu nee na li muy njëkk a def mooy ñaan ci darajey liggéey bii sa mag ju baax ja nga xam ne yéen a ko daan ànd di sëñ Abdoulahi Diouf te mësu koo manqué tey jii tuyaabay liggéey yi fekk ko fa mu nekk ndax defoo woon na la lool safoo woon na la lool it liggéey bi it ñoroon na ko lool bu ñëwee balaa dem dañoo yeewee kon bu yàlla dogalee tey jii mu nekk àjjana ñu ne fi nekk sëñ Amsatu nee na li muy dëkk njëkk a def ñaan yàlla tuyaaba ji yàlla na ko fekk foofee waaye nag seeral la ak cantam wax ne ak ñaan lay doon ndax daa fekk muy ndab loo xam ne wala butéel boo xam ne sëñ Abdou Lahad da koo duy ba dara xajatu ci mu saañ butéel ba nee na la ci des mooy ñoom wattu butéel bi rek ba kenn du ko fi jëlee ndax sëñ Abdou Lahad noppi na ci yow te ku sëñ Abdou Lahad noppi amul lenn loo mën a defaat ci moom ndax ku ne xam na ne defar daa laaj taqoo te sëñ Abdou Lahad taqoo na ak yow bu wér te jamono jii ñu yorut dara képp ay tëggu ñi yor dara mu wóor leen ne doomi sëñ Touba def na ci ñoom dara ñoom tëluñoo yëngutu ndax lañ yor lañ xam lu mu doon duñ bëgg a yëngutu ba muy dañ waaye nag mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba loolee sëñ Abdou Lahad defoon ci yow yàlla nga ko jariñoo yaag askanu Lambaay wépp Lambaay di dëkk boo xam ne bu joxe deret buñ ko doon wax ñoo ko njëkk a jox sëñ Touba seen bakkan ñoo ko njëkk a jox sëñ Touba ci jamono joo xam ne joxe sa bakkan yombut nguur taxaw te booba ña taxawoon ñoo doon président de la république ci jawee jamono wax nga ne ko li nga wax amut li nga bëgg it duñ ko def te teg sa bakkan te gis jaasi joo xam ne ki ko yor
gëmut yàlla te mën naa naan sàngara rey nit defu ko muy dara te sëriñ ba lay wàllu néew fi te bëriwut doole ca saayir nga mën a joxe sa bakkan ngir yàlla loolu as goro ko man waaye nag sëñ Touba fay na leen kon nag nee na mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Touba yéene joo am ci mbooloo mi ak soxla suy mbooloo mi àndaale ci tool yi yàlla na ko sëñ Touba saafara yow it yàlla bàyyi la fi ngay njëmbatul sëñ Abdou Lahad loo xam ne dana dem ba doon ak ndanjaama ca làmbaay ker gi tiim fépp ñëpp di ko jariñoo nee na loolu daal lay ñaan Cheikh Abdou Lahad di ñaan loo ci waay fas daal booy génn ci tool yi yàlla nga dajeeg loolee ku fi ñëwit yàlla nga yokk ba bu déwénee boo ñëwee da nga xam ne yokk nga ba mu wóor na la tool yi la yokk ci barkeb Serigne Touba jërë ngeen jëf. sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi lay nuyu Mbacke te di daal ci jàmm di la nuyu ci turu Serigne Khadim mi moom Serigne Mouhamadou Diouf Lambaye ci ak rakkam kii mu dendal Serigne Bachirou la doomu Serigne Assane moom Serigne Aliou Diouf Lambaye Serigne Sidi Diouf moom Serigne Massamba Diouf mi ngi fi Serigne Mouhamadou Cheikh Diouf moom Serigne Thierno Diouf Lambaye mi ngi fi ak Serigne Mout Cheikh Bey mi nga xam ne mbokk la ci kër gi di bokk ci taalibe yi mag yi di doomi bàjjan Serigne Bachirou moom Serigne Khadim day mel ne buñ limee kilifa rek dañuy dugal ñëpp ci biir waaye ñoo ngi lay nuyu am nuyoo yomb na ci turu Serigne Khadim mi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu fi dajale ak soxna yi nga xam ne ñoo jóge Bawal ak Lambaye gi ak Touba ak mboolem taalibe yi ñëpp di am mbégte sa jataay bii ndax liggéey Serigne Touba rek moo ñu fi indi boo toogoon sa dal bee day nuyu sëkk nañ xam ne yaa ngi fi rek ginnaaw lu ñu tax a jóg ñu ngi ci rek daanaka gis gi amutoon njariñ ci ñun waaye nag lii nga def ak yëg la tey yitte la di la seereel ak cant nag ci Serigne Khadim mi nga xam ne mooy sunu kilifa di sunu waajur di mag ci ñenn ñi gis nga mbooloo mi kenn muy nit koo xam ne nit ku yàlla baaxal la nii mu toll nii jëmam toll ni la xol mi toll koo xam ne nit ku baax la koo xam ne lépp lu mu nekk kenn ku ne am na yéene fekk ko ca ngir oyofam ak baaxam ak yëgam ak yitteem kon moo waral mbooloo mi ñëpp teew fii ngir liggéeyal kan Serigne Sidi Mbacke moom kan Serigne Abdou Lahad moom Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér yow miit nga yàgg fi lool gis nañ taxawaay yi nga xam ne at mu jot moom nga ci am waaye lii it muy loo xam ne looy tari la waaye jàngoo nga ko ba noppi ndax ku la xam sa diggante ak Serigne Salim Mbacke xam ne lépp lu nekk ci yow moo ko def ci yow nga nekkoon jàpp ndal doon fa jëwriñ ak yeneen daara loolu ma mën koo seere muy lu wér a wér kon Mbacke bu lii amee nga wacc sa yitte ñëw fii ci Serigne Khadim mii loolu day réy na ci ñun lool sagoon nañ ko lool béggal nañ ko lool it ndax lii yitte la ak yëg la waaye nag amuñ lu jëmu ji kon boo ko defee ni sagal nga ñu sigil nga ñu bu ko defee nag day mel ni ñi fi ñëw ñëpp am na lu leen tax a ñëw muy ay yitte jamono ak jàngoro jamono kenn ku ne xam nga li nekk sa xol Mbacke xool ñu rek te xool ñëpp saa borom faj rag gi yi nekk ci yaram yi te def xéwal ndax fi ñu toll jamono xat na tey metti na waaye nag sëñ moom saa bu soxlaa kenn ko da nga fàtte sa bopp fàtte sa yitte ngir jàpp nga ne saa boo wiisee sëñ bi boo fa jógee soo delluwaatee lépp lu nekkoon ci yow dana saafaroo tawat joo amoon dana saafaroo ñàkk gu nekkoon ci yow dana saafaroo kon ginnaaw yaa ngi nii toog di Serigne Abdou Lahad di Serigne Saliou di Serigne Souhaïbou kon mbooloo maa ngi nii soxna yaa ngi nii góor ñaa ngi nii dongo yaa ngi nii moom daal ñaar ñu am wér te ami xéwal ba at mu jot saa boo wootee ñu ñëw ànd ko yow di ñaan it nga yàgg fi lool te yàgg taxawee sa liggéeyu mag bii sa liggéeyu waajur wii di Serigne Abdou Lahad Mbacke jërëjëf Mbacke